ñenn ñi sax en direct lañ koy suivre kon ñu ngi nuyu ñëpp diaspora bi ñëpp ñu ngi leen di ziar fi may njëkkee nag mooy sant yàlla bu baax sant yàlla ñetti yoon li tax loolu am tey mooy tey lii li Malick Thiandoum wax léegi mooy crème mu làmb mooy crème mu sport Sénégal defe naa dajale leen tey yombul woon waaye nag yaakaar naa ni léegi mentalité yi ak esprit yi léegi mu ngi changé bu baax a baax a baax parce que bu njëkk dafa am fu ñu bàkkee woon mbëri ay ennemis lañ mbëri du ñuy jegante mbëri du ñu xalaat mbëri du ñu waxtaan donc loolu jeex na tey mooy mentalité yi changé na tey nag damay wax si association bi association des lutteurs nationaux du Sénégal sunu président tey nekk nii sama wet di Gris Bordeaux ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam di nuyu Balla Gaye di nuyu vice président bi muy Balla Gaye di nuyu le secrétaire général Frazier président d'honneur Khadim Gadiaga di nuyu Baye Mandione di nuyu Boy Niang di nuyu ñu si ginnaaw ñëpp nag xam nga tey soo limee dina gudd mais comme dañ nekk si point de presse dañu tënk rek mais ñi si ginnaaw ñëpp ñu ngi leen di nuyu fii ñu teg nag bu question dañ fa ëpp xam-xam ou dañ fee ëpp am jàng mais yàlla mooy def rek que il faut tey bu association amee muy mbooloo il faut rek am ñu ne ñii la ñu jiital pour ñu wax mais champion yi si ginnaaw yëpp ñu ngi leen di nuyu di ñëw nag si benn point bu ndaw rek Malick Thiandoum wax na ko léegi c'est très important muy Boy Niang ma ne toog tey dafa def semaine passée benn lu xaw a mel ni point de presse ñu bëri nag dañ koy interpréter nu nekk que mooy mbëri ñii def nañ ci ñi def ne non loolu amu si Boy Niang si ñun la bokk si association bi la bokk kenn ku nekk tey am nga sa gox ba nga dëkk nga sensibiliser nit ñi wax leen nii leen làmb tey fii la toll Boy Niang si contexte boobu la ko jëlee kon c'est à saluer ñu ngi ko si remercier bu baax fi may ñëw nag mooy di gërëm presse aussi parce que on est ensemble mënuñu dem sans yéen comme ni ma koy waxee rek da ngeen ñuy soxla dañ leen di soxla dañu wootee yéen ñëpp ñëw ngeen donc ñu ñëw nag directement si li ñu fi dajale mooy comme dañuy tënk rek mooy ku nekk xam na ni pandémie bi am na accepté nañu ko coronavirus bu ngi si dëkk bi nangu nañ ko mais ñun ay citoyen lañu tey li ñuy wax nii tey suñu devoir la suñu doléance la aussi mooy tey secteur yëpp ñu ngi bougé ñu ngi def seen activité ba mu des làmb donc tey nag li ñu dajale fii tey base bi dëgg mooy qu'est-ce qu'on va faire pour démarrer saison de la lutte sénégalaise mooy première ambition bi moo ñu dajale fii tey beneen point bi mooy tey pandémie bi am tey crise bi am man sama secteur sax la gën a frappé la gën a laal muy Mbour ndax ku ne xam na ni émigration clandestine bi am li ci ëpp tey Mbour moo nekkoon point de départ bi man mii tey xam naa ci mbër yu bëri yoo xamante ni si la ñu jaar ñi yegg nañu yàlla jël na seen bakkan kon man sama secteur la gën a touché donc ñu ngi xaar nag état lan la war a def tey pour làmb pour suñu secteur donc comme je suis le porte-parole donc damay ubbi ku nekk tey am nga sa xalaat mais man li may wax rek mooy tey ñëwuñu fi tey pour bras de fer ak état ou def violence ou forcer dañu ñëw en tant que ay citoyen parce que pandémie bi mu amee le président Gris Bordeaux dafa def benn acte noble dafa waxtaan ak bureau bi yëpp ñu jël suñuy buy ak suñu daqaar ak suñu suukar ak lépp teg ko ci loxoom mu yóbbu ko jox ko ministre bi donc kon tey bu ñuy wax acte citoyen yi tey kon mbëri ñoo ci jiitu kon nag il est temps état gestuñu xam ne ñun ñi tey kenn ku ci nekk dafa am lu nekk sa ginnaaw kenn ku ci nekk nag di nga jiite famille da nga jiite écurie tey bu ñu toogee di wax peut-être du pour ñun mais dañu am ay xale yu nekk suñu ginnaaw yoo xamante ni ci làmb la ñu yaakaar tey ñu ci bëri ñi fi wax tey jot nañu combat mën naa wax ne ñu ci jot avance complet bëriwul ku ci nekk da nga am loo jot rek ñu ne dama nga préparé di xaar bi kañ la jëm ak fan la jëm ak kañ la xamuñu kañ la ñu ngi janvier bu ñu demee mois fin d'avril mai koor gi la juin juillet saison bi tëj même bu ñu ubbi woon janvier tey saison bu gàtt la ñuy am donc mbëri jëloon avance
avant saison biy tëj daaw kañ la ñuy bëree ak fan lañ koy bëree ah donc loolu nag actuellement dafa metti tey jii man am na lu ma laal Balla lu mu laal ñu ngi toog di xaar waaye comp mooy laal bi léegi ñu ngi toog di xaar jeex na bu yàgg ba fi nekk nii ku la gis yaa ngi si plein préparation combat te yan condition ngay préparé mënoo préparé à 100%. Donc ñun accepté nañu ni pandémie bi mu ngi fi mais il faut ñu trouver ay solution pour xool naka la ñuy ubbee stade yi lan la ñuy xaar si loolu la ñuy xaar si état bi nag parce que tey secteur yi yëngal nañu te dafa am benn moo bu ma dégg nag gars yi di ko wax lu bëri ay mbëri bu ñu yëngalee bu ñu bëreewul agression day am ay nangam non loin de là nañu dindi loolu nañu ko dindi mbër yi c'est des ay noble lañ ay noble gis nga ku bëgg a gis gor ku bëgg a gis noble dëgg jàppal mbër parce que xam nga ñun ñi ngay gis nii dañuy demee suñu ngor demee suñu sac demee suñu sutura tey bi pandémie bi amee mënoon nañoo toog 2-3 mois rek ñu commencé naan nañ ñu dimbale nañ ñu jàppale nañ ñu sarax mais ban nga dégg gu mu ne nañ ñu dimbale amul. li ñu soxla xam nga mooy lan am na xale yu topp suñu ginnaaw mais li suñu devoir la nañ ñu ubbil ñu liggéey waxuñu nañ ñu may waxuñu nañ tey devoir la aussi ñu demandé ñun li ñu moom si état bi parce que tey état bi ñu dañuy fay impôt man damay fay impôt ah dama créer emploi dama am entreprise donc kon tey damay def si état bi tamit lan la war a def si ñun kon nag pour ma bañ a guddal samay yeneen partenaire ñu ngi fi ku nekk am na lu mu war a wax tey boo gisee xale yu bëri tey di mbëkk di jël gaal yi mooy dañu manqué espoir seen dëkk te nag xale bu ndaw sax boo ko dàqoon tey muy reculer ba sës si miir bi day riposter tey boo nee xale yi nañ toog si dëkk bi il faut nga jox leen banc bu ñu toogee état nañ gën a créer ay emploi parce que fii li gën a métti nag mooy tey nga jàng ba mu sa yenn diplôme yi def demande fu nekk donc ñu rejeté la da nga naan man sama jàng la ma jëriñ voilà da nga naan man sama jàng la ma jëriñ dootu amati espoir sa dëkk état ñu ngay lancer un appel na nga gën a créer emploi te ñu essayer nag ut solution naka la ñuy def pour ubbi ñu suñu làmb ji ñuy liggéey salaamaaleykum wa rahmatullah Merci.